toroxal fa ay ministre comme Cheikh Diba mu xaw a tàggali koog sa bopp kan moo ko defoon même député yi jéemuñu faa toroxal te toroxal nañ ko sax Ousmane Diagne ministre de la justice à l'Assemblée nationale avec les mêmes députés am de ñëpp di ko fekkee en direct sur les écrans de télévision c'est les mêmes personnes kon tey bu dikkee attaqué le président de l'Assemblée nationale am ñu ànd ak président de l'Assemblée nationale ay ñoom Issakha Diallo la tudd def naa ne xam nga Ismaïla Diallo di ko défendre keneen di ko défendre ñeneen ñu noppi ci kon ay guerre la ci seen biir ay kër la ci seen biir. des guerres internes. des guerres internes tey voilà ay man xam dëgg rek journaliste la ci dëkk bi nga dëkk da ngay waxee nit ñi mais xam nga ni que mbir baa nga bax ci seen biir kooku ñu woon nangu ko ñu nag ko nangu nit ñi xam nañ ko lii génn ci biti moo gën a tuuti ci li xew ci biir xam nga tey boo nee ba ñuy jël parole di ko wax ci télé bi di ŋàññante moo di kon mënatuñ ko nëpp ci seen biir te loolu nag mooy li xew xam nga am mbooloo bu ñu àndee te kenn war maalul kenn joxul sa morom cër wala kenn nangul kenn jilifa ñu bëgg a yem jikko lii lay jur féewaloo ak ŋaayoo sur la scène publique loolu nag du àndut ak yor état moo tax kon ñoom bu dee yàlla dogal na ñoom ñooy yor suñu ëllëg xëy na wax ju rëy la mais tey doxalinu réew mi ñoo ko yor tey sa sécurité sa jàmm ak li jëmale réew mi kanam muy yow di man di suñu morom yàlla ci seen loxo la ko teg kon dafa am lu ñu warloo ñun mooy cëral ñu wormaal respecté seen bopp respecté ñu mais li ñu xew fii fu xale lay doon fu xale moo fi xew ku nekk di saaga sa morom wala di ko xas tey bu nu mu tudd Fadilou Keita waxee fële kële feelu ko tey bu Waly Diouf Bodiang waxee fële keneen feelu ko gis nañ ci président de la république jël fi décision ay directeurs yu mu nommé contesté ko premier ministre bi ànd ci ñooñu am na amu fi est-ce que loolu état mooy doxee noonu kon ñu war na yeetaat seen bopp te war a jàngat mbirum état ba xam lan lañ parce que aussi ñun seen i nawle lañu te ëppale wuñ ñu dara kon bu yàlla dogalee jox leen cër ñu nangoo topp seen ginnaaw nañ ñu war maale leen jox ñu cër ba nag yenn càggante gi wala ak genn doyee gi ñu mën ñu ko woon. mais dafa nekk spectacle boo xam ne Pastef ba mu juddoo ba tey nekk ci langue politique bi benn baat lañ doon waxee bu Ousmane Sonko tracé yoon bi tous les Fedayeen dañ ci topp il était jusqu'à présent le patron politique incontesté léegi lui il est un peu en retrait médiatiquement parlant mu am mel ni dafa commencé am ay lutte de positionnement. Cheikh Omar Diagne a carrément dénoncé le voyage de Ousmane Sonko en Chine nee na Davos ay affaire tappale la amul réew mi benn njëriñ. Guy Marius Sagna bi ñu ko attaqué non seulement métti na attaque yi mais mu ngi def ay confidence di joxe anecdote nee na am na ñu ko woowoon ne ko bu Ousmane Sonko ne mënul nekk candidat yow lañ bëgg nga nekk candidat moom mu fixé ay conditions ne condition bi mooy bu yoree réew mi ba 1 an dafay organiser nouvelles élections Ousmane Sonko mën a bokk mu mel ni ci biir parti bi parfois tu as l'impression que y a des pro El Malick Ndiaye des pro Ousmane Sonko et cetera. loolu wax dëgg yàlla groupe boo gis dina am ñu gën a jegewante di am ay affinité booy waxu élection présidentielle dañu ne Ousmane Sonko du nekk candidat wala mën naa bañ a nekk candidat ñii ne nañ Diomaye mooy nekk candidat ñii ni Cheikh Tidiane Dièye mooy nekk candidat ñii ni Guy Marius Sagna mooy nekk candidat ñii ni Habib Sy mooy nekk candidat fu ne bari seen ñoo àndal ba Ousmane Sonko ba mu wéree ni du nekk candidat am nañu déposé seen candidature muy Bassirou Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye ak Habib Sy. Bassirou Diomaye dañ ko tànn. non enfin ci ñi doon laaj investiture Pastef la bokk mais bu dee Bassirou Diomaye dañ ko tànn mais Ousmane Sonko ba muy joxe parrainage Pastef kan la ko jox. en priorité Cheikh Tidiane Dièye d'ailleurs moo gën a baax parrainage ak Habib Sy. ak Cheikh Tidiane ak Habib Sy lañ jox Ousmane Sonko jox parrainage bi parce que il faut aussi ñu def taaxee. Habib Sy kii Cheikh Tidiane Dièye dañ ko jox parrainage populaire Habib Sy ñu jox ko parrainage par l'Assemblée bi et d'ailleurs waa Pastef à l'époque dañ doon kaas di naan lan moo tax ñu jox ñooñu en priorité bi ñu kalee
bi ñu recalé Diomaye. moo tax Diomaye xam nga bañ ko joxee bañ joxuñu koon parrainage bi Cheikh Dieye dafa jàll d'office parce que joxoon nañ ko parrainage Pastef yu mag. il faisait partie des meilleurs parrainages. jàll d'office parce que bokk jox nañ ko parrainage assemblée nationale député yi Diomaye avait de la peine pour am parrainage moo tax ñu recalé woon ko Diomaye xëy na ay pexe tax ak ay pexe moo tax xëy na mu jàll mais na lu woon a jàll kon Sonko Habib Sy ak Cheikh Dieye la joxoon parrainage loolu mooy li fi xewoon dem ak bëgg dem kon bi ñu ko fàtte yàlla dogal na xëy na yàlla bindoon na ni Bassirou Diomaye Faye mooy nekk président de la République àla kulli haal kon ci yàlla ci man-manam ak ay pexe dugal na ko ci élection yi ba mu gagné mujj ba mu nekkee candidat ba Cheikh Dieye ak Habib Sy topp ci ginnaawam ni ñoom dañuy retirer seen candidature au profit de Diomaye jéem nañ ko fa expliquer sax naan ko oui stratégie la woon pour yooyu mais bu doon stratégie kon ñu privilégié woon Diomaye bëgguñu woon Diomaye nekk président bëgguñu woon Diomaye nekk candidat Pastef c'est ça la vérité aussi kon loolu dafa yàggoon ci ñoom seen xëccoo boobu ak seen ŋaayoo boobu yàggoon na démb ak barki démb loolu nag bu dee da nga dafa nekk muy sax bu ngeen nekkee opposition bu ngeen nekkee pouvoir nag ci lay day gën a sax ndaxte booba la teraanga yi nekk booba la xëccoo bi nekk booba la li njariñ li taxaw ku nekk da nga ciy bëgg ku ne da ngay bëgg ak ku ne xam na kan mooy jegente ak jiw ku ne xam na kan mooy xiiroo ŋaayoo keneen on n'a pas besoin d'un dessin pour le dire ci dëkk bi lañ dëkk xamante nañu da ngaa am ay xarit yu nekk ci ñoom ma am ay xarit yu nekk ci ñoom di waxtaan ak ñoom di gis seen même pour waxtaan ak ñoom ci biiru bu nekk sax da ngay gis li ñuy def ci biti nga am loo ko jàngate am loo ko gisee kon loolu gis naa ni que mi ngi gën a law te gisuma kilifa ak autorité wala ku am baat ci seen biir ba mën a noppiloo ñëpp ndax buñ demee ba nga xam dañ jàpp ne ñoom ñëpp a yem ku ne jàpp ni kii ëppale wula ci dara wala kii jàpp ni xët fa mu jaar ba àgg si fii man jaar naa fa la mu sacrifié wala la mu def ci tooxi doona wala tojaanga wala mu wax ko ba àgg si fii man def naa lu ñu toll wala lu ko ëpp parce que aussi du fi xew may mun a nañu wax ne dëgg rek bari na fi ñu xam dañu leen jox ay cër dañoo taxaw joxuñu leen ñu saaga menacé ñu woo leen jox leen cër am na fi amu fi ci seen nguur gi kon buñu demee ba nga xamee ni que dañ doon luñ fi def ku ñu doon récompensé ki dàqoon a saaga ki dàqoon a xaste ki dàqoon ni ma tëj oto yaa ngi koy gis ba léegi ñu koy revendiquer naan ko wéy man combat bi dama ko porté woon ñoo doon lakk ñoo doon def li ñoo doon def la joxuñu ma da ngay gis ñu ko wax ñu jox leen nga gis kenn menacé damay wax li ma war a wax ñu jox ko nga gis ku nekk kaso premier ministre bàyyi bureau suñu ay dem di ko seeti kaso ba parce que menacé woon nañ day def déballage am na fi amu fi donc kon loolu moo fi xew may ñaan ñu dellu si ak seen sago xam ni am réew lañ leen joxuñu leen quartier joxuñu leen ab dëkk joxuñu leen association joxuñu leen ASC dañ leen a jox am réew ma xam ne réew mu tudd Sénégal la am lu mu miin ak daraja bu mu am ci àddina bi ak tur mu am ci àddina bi kon nañ ko warmaal ñu ñun. alors balaa ñuy dem ci yeneen chapitre